الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا صاحب الختم والكتم أبي العباس أحمد محمد التجاني mbokki waxul jaal xaq ñi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyaar di rafetlu bu baax Cheikh Mouhamadul Habib waxtaanam wi mu waxtaan ci Cheikhuna Tidiane yi sunu sëriñ weer wi nag weeram la daañu ci ñëw insha allah fi nga commencé Cheikh Mouhamadul Habib am na solo lool te mooy ak juddoom moom Cheikhuna Tidiane yi ak ay waajuram ndax Cheikhuna Tidiane yi moom sharif la moom Cheikhuna Tidiane yi dañuy tagg askanam di tagg ay maamam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax dem na ba mu yàgg muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ndax man sharif la yonent bi dëggal ko loolu Cheikhuna Tidiane yi nag ma nga juddoo ca aynu maadi ca atum 1150 ca gàddaay ga dëppoog 1737 ci miladiya yaayam mi ngi tudd Aïcha waajuram mi ngi tudd Muhammad ñu dugal ko alquranul karim mu teel a mokkal alquran loolu moom Cheikhuna Tidiane yi ci juróom-ñaari atam maanaam ci bi mu juddoo boo ci génnee lim nàmp ak yim jàng wax ak jàngam du mat juróom-ñaari at mais ci biir juróom-ñaari atam nga génnee ci nàmp jëg yépp moom Cheikhuna Tidiane yi Cheikhuna Tidiane bi mu jànge alquran ba mokkal ko comme ni ko ustaad waxi sànq topp na mbooleem xeeti xam-xam yi mu jàng ko laata muy am fukki at ak juróom benn fekk na ko muy fatwa mboolem li lënt rek mu di ko faram-fàcce moo tax Xaadima Jaxate Kala ba mu koy tagg dana ko yow sharif nga ñetti yoon ne ko sharif nga ci xam-xam sharif nga ci askan sharif nga ci diine sharif nga ci xam-xam ndax xam-xam yu xóot yi ngay wax kenn du ko wax ku dul yow ndax yàlla la ko jagleel mu ne ko xeet nga ci sharif nga ci askan ndax Fatima mooy sa maam sharif nga ci diine ndax sa tariqa bu sell bi moo tax mu ne woon wahal yukumal awsaafu illa li waaxidi yukanna abil abbaasi yabna muhammadi waaw yukanna abul abbaasi yabna muhammadi muy lim nag moo tax ba muy lim sëriñ bi bu muy seet moom Xaadima Jaxate Kala mu ne sëriñ bi may seet melokaan yi ma lim ci kenn rek la mën a dajo mooy Cheikhuna Tidiane yi moo tax Cheikhuna Tidiane yi commencé na fatwa te ay atam paasewul fukki at ak juróom benn Cheikhuna Tidiane yi nag radiyallahu anhu ci atum 1166 waajuram daal di faatu waajuram wu góor ak wu jigéen sunu yaay Aïcha di yaayam ak sunu maam Muhammad ñoom ñaar ñëpp ñu faatoondoo ci benn bis ndeysaan di lu metti ndax benn feebar bu ñu wax benn waba bu ñu wax taaxun moom moo leen yóbbu waaye Cheikhuna Tidiane waajuram kilifa la woon moo jiite woon benn jàkka bu nekkoon foofa waaye Cheikh li mu nekk ndaw waa aynu maadi dañ koo tabb pour ne ko nag comme que sa waajur génn na fi nag yow lañ bëgg a fal pour nga wuutu sa waajur ci jàkka ji mu nekkoon ci zawiya bi Cheikh nangul leen loola di fa jàngale alquranul karim njàngaleen wu yéeme di fa jàngale mbooleem xeeti xam-xamu sharia diiru juróomet Cheikhuna Tidiane ba mu paree ba mu jógee ca
njàngale moom mu nekke woon foofa te mooy bi ñu ko bi way juróom génnee àdduna mu nekk ca zawiya ba ndeysaan wuutu fa way juróom wu góor donte xale la ci zahir mu am fa lu tolloog juróomi at ca dem ba mu yàgg nag mu laxas moom Cheikhuna Tijaani daal di nag dëkk Mali daal di dem Faas ci ban at ci atum 1758 1758 booba moom Cheikhuna Tijaani mi nga am ñaar fukki at ak benn ca la gisee ak nit yàlla yu bari na ko yow da nga amee xutbaaniyatul uzma da nga amee alfathul akbar yooyu yëpp nag ñu ko waxoon dem na ba mu yàgg moom Cheikhuna Tijaani mu am ko ca la continuer dem aji màkkam gu rëy ga ca fanweeri atam ak juróom-ñaar ci la aja màkka moom Cheikhuna Tijaani gannaaw la nag moom Cheikhuna Tijaani topp na ci réew yu bari jaar fa ci bu mu ajee màkkaam ba ñibbisi ba mu ñëwee ba ca abi samrun ndeysaan foofee la nekk daal di nekkoon ci benn xunti moo xam ne fa lay jaamoo yàlla guddi ak bëccëg guddi gi du nelaw bëccëg gu du nelaw ndax guddi gi ci lay jaamu yàlla ci lay def nawaafil yi pour gën a jege boromam waaye bëccëg gi nag ci lay defee tarbiya taalibe yi pour yéegale ñu àgg ci yàlla Cheikhuna Tijaani nekk foofa ba ci atum 1196 moom Cheikhuna Tijaani ci gàddaay ga dëppoog 1781 miladiya la Cheikhuna Tijaani nag jot tarixa bi di lu yéeme moom Cheikhuna Tijaani booba mi ngi am ñeent fukki at ak juróom benn 46 ans Cheikhuna Tijaani bu nekkee foofu nag ci ay jamono mu dem ba mu yàgg nag ci foofu am ay yëngu-yëngu ba mu amee ay yëngu-yëngu nag ca la ànd ak taalibim ba Ali Harazim ba ci atum 1213 la ne ko li ma bëgg mooy sama téere bii wala li ma bëgg mooy Jawaahiru Maani nga bind ko soo ko bindee ndax Cheikhuna Tijaani satahaat yi mu doon def wala wax am na xam-xam yu xóot yu mu daan wax Ali Harazim ko jëkkee bind te santu ko woon dana ko bàyyi loolu bul bind mu dem ba mu yàgg nag mu ne ko jot na nga dajale li nga may laaj ma la koy tontu ci la dajalee Jawaahiru Maani moom Ali Harazim moom Cheikhuna Tijaani nag maqaama xatmiya te mooy xatmiyatul wilaya ke fukkeelu fan ba ak ñaar ci weeru muharram tombeek 1214 hijriya ca la àggee ca maqaama alqutbaaniyatul uzma nga xam ne ca la mujj nag moom Cheikhuna Tijaani ca la amee xatmiya nag buñ ko waxee maqaama xaatimul wilaaya buñ ko waxee tekkiwul ne abu wali yu du ñëwati ci sa ginnaaw déedéet tekkiwul loolu waaye li muy tekki mooy yow fi nga agsi amul keneen ku fay agsiiti ci maqaama boobu ndax dina la koy dencal ndax laata ngay juddu ay nit yàlla noonu lañ juddu waaye nag maqaama boobu ma agum Cheikhuna Tijaani mooy loo yëg ca maqaama boobu doo ko weesu moo tax bis ba mu dajalee taalibe wax leen ko am ci taalibeem yi ku ne ko Muhammadul Ghali la ne ko keneen bu ñëwee yàlla jox ko loolu nag mu ne yàlla mën na ko waaye du ko def ndax mën naa yónni keneen ci gannaaw yonti waaye du ko yónni naka noonu itam mën naa yéegale keneen bu gën a paase xaatimul wilaaya waaye du ko def ndax coobareem du ko def moom loolu du ko def maqaama ci boobu nag bi mu koy jot moom Cheikhuna Tijaani Ahmad Sukkari ji mi ngi koy nettali Ahmad Sukkari ji nee na Cheikhuna Tijaani dafa toog ba mu yàgg rek ay guddi ay xaaji guddi moom Cheikhuna Tijaani mu daal di yeewu bi mu yeewoo moom Cheikhuna Tijaani daal di yee taalibeem ba te mooy Ali Harazim nga xam ne fu mu toll dana ànd ak moom ne ko ndax yow yor nga njàpp Ali Harazim ne ko waaw ndax ak Tijaan fu mu toll day yor njàpp
ndax ab tijaan fu mu toll day yor jàpp mu ne ko gëmmal Cheikh na Tijaani Ali Harazim gëmmal mu gëmm mu ne ñu commencé ñu jéego ñetti jéego rek ñu daal di agsi Arafa ñu jéego ñetti jéego rek ñu daal di agsi ca place bu sell ba te muy Arafa ba ñu agsi ca Arafa foofee lañ ko jëxa mbir yooyee la ca ay yëpp sax ëpp na di ko wax ci ab groupe ndax ñëpp mënuñu koo gëm moo tax nit yàlla ba ne utiya zaaka cheikhuna bi Arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa mu ne utiya jox nañ ko zaaka loola cheikhuna sunu sëriñ ba bi Arafa ca Arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa mu ne ka nga xam ne moom moo ko dëggal te xam ko te muy Ali Harazim te fekke ko moom moo ko nett ci duratul xarida bi muy sarxa yaquuta alfarida bu nazif yi dafa wax ne xam nga dafa wax ca woy wane bihi xatamal mawla kamalal wilayati bam ne ba muy firi baat baytu boobu dana xatama shay'a balaga gaayata wa nihaayata tëj na buñ nee xatama shay'a mooy tëj na ko waaye tëj na bunt bi àgg na ci yemukaay ba moo tax nit yàlla ba ne kayfa tarju maqaamakal awliya mu ne ca dëgg-dëgg maqaama bii nga agsi naka la ka beneen waliyu di yaakaare ndax ñoom fa ñu dem ba yam foofu nga commencé di continuer kooku Sëñ Abbas Sall moo li tax Ibnu Arabi bindu ko benn bis dafa mas a gént kaaba ga ñu koy tabaxaat yenn mool yi di wurus yenn yi di xaalis mu seen benn diggante bu des mu seen fa boppam mu ne kon wurus yi mooy aqtaab yi xaalis yi mbirigi xaalis yi moom mooy awliya yi diggante bay des nag ma seen fa sama bopp man a daal di yaakaare mooma nag mu dem ba mu yàgg nag mu dégg benn haatif buy wax ak moom waaw ba mu ko gisee nag ca la waxee ne wa raaytu al alaama allati axfaaha allahu taala fii an ibaadi wa kashafaha lii xatta raaytu xaatima alwilaya almuhammadiya minhu wa raaytuhu mubtalan bil inkaar alayhi lima mu ne mu dem ba mu yàgg nee na ma gis mandarga ba la yàlla doon nëbbu feeñal na ma ko wuññil na ma ko ndax gis naa ko ka nga xam ne moom mooy ka nga xam ne moom mooy xaatimul awliya ndax ku ñu nattoo ab weddi lay doon benn ngoom Muhammad lay tudd kon chati Muhammad la tudd naka noonu dañ koy dàkkantele Abul Abbas turam itam dañ koy nëbb maktuum moom dana àgg ci maqaam maktuum Ibnul Arabi moom dafa yaakaare woon ne moom mooy xaatimul awliya yi mu dem ba mu yàgg yàlla gis ka mandarga bu wóor wan ko mandarga bu wóor mu bind ko ci ay téeréem ay at Cheikhuna Tijaani soog a judd lam defoon ca téeréem ba doon ko déclaré ñu gis ko ci Cheikhuna Tijaani gannaaw bi ñu pare ci maqaama xatmiya ñu ñëw nag ci maqaama katmiya itam benn maqaama la boo xam ne la muy tekk mooy yow daal am na ay mbóot yuñ la nëbbal mbóot yooyu kenn mënu koo xam waaye daal wan nañ ko déclaré ko mu Cheikh Tidiane xamal ko ne ko accès ci maqaama boobu nag Cheikh Tidiane mi ngi ko amee ci weer wii di weeru safar ca fukkeelu fan ba ak juróom-ñett mooy di 18 safar ca la ko amee ca atum 1214 moom Cheikh Tidiane ca la ko amee te mooy maqaama katmiya ca lañ ko waxe ne ko maqaama bii kat maqaama la boo xam ne kenn xamu ko na mu toll ku dul sa borom tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii la ñuy wax maqaama moo loo tax nag ñu naan ko almaktum moo tax anqaa u maghrib bi ko alxaatim yi di bind ma ngi ciy junj maqaama katmiya bi moo tax mu ne annahu maktum day nekk koo xam ne ku ñu nëbb lay doon moo tax Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu
nit yàlla yu bari tagg nañu ko nit yàlla yu bari ñim boot rek boo ko gisee boo leen gisee xam leen ne wala nga jàng seeni jaar-jaar da ngay xam ne ci dëgg-dëgg Cheikhuna Tijaani moom rek mooy moom moo tax bi ko Serigne Cheikh di def ci moom xasidaam ba ma nga naan fa ilayka yabna muhammadin naadaani siyamun taxaqu jawharal insaani wa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala admaani dem banaan ko nag di junj li Muhammad Habib doon wax sànq te mooy ni mu dëgg alquran mu naan ko fa ka annama xtalatat bi ruuxika kulliha maanaahuma bil xayri wal ixsaani dem banaan ko nag hada rasulullahi yowma nuzulihi mutaqallidan bilxaq walburhaani mutabassiman faraxan bi safi malaikin basatu ilayka akuffahum bi tafaani Sëriñ Cheikh nee na naadaani xëcc na ma ilayka ma jëm si ci yow yabna Muhammad yow sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo ko xëcc si amoon ay jukko yoo xamante xaqiqu dafay dëgëral jawharal insaani dëgg-dëgg doomu aadama waaw moo tax Sëriñ Cheikh naan tuddi giñ ma ko tudde sax tax na dana ma jagleel ay mbir moo tax Sëriñ Cheikh wax na ci conférence ñëpp di dégg mu ne sama turandoo nee na ma wax na ma li may dund te duma dundul ma téeméeri at moo tax gis nga at yi mu dund 92 ans la dund waaw mu ne nag fa ka annama xtalatat bi ruuxika kulliha yow dafa mel ne yow Cheikh na Tijaani yi dañoo jël alquran ak ñu mooñaaleel ko sa ruux waaw maanaahuma bil xayri wal ixsaani ci maanaa yépp nag ci zahir ak ci baatin yépp nga xam ne jafe na xat kalla xayruka minhu bil itiyaani naan jafe na li ngay indi ci alquranul karim lott na beneen làmmiñ di ko indi foofu mu toll nag moom ak maqaama yooyu mu amee ak ngëneel yooyu mu làq moo tax sëñ Babacar Si ne woon alhamdulillahi hada cheikh rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xata staqaamu fa yaa lillahi manxaahu mu ne nag yasqil muridina min kasil wusuli ila naxwi lmuraadi alladi alaahu mawlaahu dem banaan nag hada ubayduka inda albaabi yaqra'uhu wa laysa ya'lamu illa anta manxaahu waaw si Babacar Si ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu sédde sëriñ bii nga xam ne yonent bee ko yar ji gën jig nekk tëf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar Cheikhuna Tijaani moo tax moom Cheikhuna Tijaani bi ko yonent bi wa yaree rabba bila xalwatin asxaabahu alanan mu wëlbatiku nag yar ay taalibeem ci lu dul sant leen dugg xalwa kenn la ci dugg lawul xalwa xata istaqaamu ba ñoom ñëpp jub nañ am nañ istiqaama fa yaa lillaahi man xaahu mu ne yéemu naa ci yàlla mi ka may maqaam yi tol noonu mooy nag yasqil muridiina dafay nandal taalibe yi min kaasil wusuli ci kaasu egg Cheikh na Tijaani boo àndeek moom di def werde yi normal dalay jox kaasu egg kaas boo xam ne soo ko naanee da ngay àgg waaw ila naxwil muraadi alladi alaahu mawlaahu jële ci murid yóbbale ci beneen maqaam bu nan muraad nga xam ne au lieu que ngay nam ma àgg ci yàlla waaye yàlla mooy yàkkamti pour nga agsi ci moom xëcc la ba nga agsi fa nga war a àgg. waaw xam naa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ndokkee di leen ziyaar yéen waa Qul Jaal Xaqu fii la ñu yem ak yéen rek incha allah ba beneen yoon géejug seex ku koy xuus doo egg mukk ndax géej la goo xam ne amul tefes.